weer leen parce que lii nii ni liste bi di demee nii man maa ngi doog a comprendre lan moo tax Sénégal bu njëkk da daan taw mu naat mais léegi Sénégal bekkoor gi parce que li fa nekk tilim te bon looloo bari te gis nga coow lii nii coow lii nee naa la nit dina ci xaru yuuxu dina jub fuñ ko foogeewut dinañ ci tudd nit nga gis ku ne dal xëm daanu ci suuf man maa la wax lii man Rox nopp sax daloogut parce que man ñi ma bëgg a dégg ba tey man déggaguma leen mais am na tey rek buñ ci newoon coppet benn ñëpp dañuy yuuxu kii nee na Rox connaît tout man li ma xam bari na parce que xam nga lu tax man damay ànd ak caga di ànd ak ubbi di ànd ak travestine di ànd ak lele janju man ñëpp laay fréquenté tuxkatu yamba jaaykatu marons jaaykatu pëndëx man ku ñëw damay ànd ak yow parce que xam nga lu tax damay bëgg a xam man façon nit bu nekk laa fréquenté moo tax man jigéen ma yombul moo tax ma juddoo Pikine yaroo Pikine ba nii ma toll te kenn ëmbalu ma parce que ku fréquenté caga ay makisaat fréquenté jaaykatu yamba fréquenté ay lele janju loolu noonu dafay ubbi sa bopp dangay xam parce que caga du bëgg doomam doon caga góor jigéen bëggul doomam doon góor jigéen Sénégal doomu caga ji rek ñoom ñoo fa tekki ak doomu erreur yi nit dangay am open mind te sàngara musuma koo teg sama gémmiñ gii musumaa xam lum saf cigarette nag moom mës naa koo essayé excellence man duma ko fàtte mukk may am samay 18 ans mës naa toog ak samay xarit ñu yéeg nii ci benn kaw étage nii di xool ni ñuy jàngee ñu jënd ku nekk excellence man jour boobu la cigarette mës a dugg sama gémmiñ te damaa xëcc rek tubaari kàlla coroxaan yëf ya jàpp sama dënn ba di ko riir mu jigi mu def ma yu metti yoo xam ne mu ngi noonu man duma fen mais yàlla musal na ma sàngara mës a tegu sama gémmiñ ak yàlla nañ ma teg ci jaag suuli ma man awma dara lu may pet man lépp lu ma def tey man ci lu bon su ma neexee mën naa toog wax ne man lii def naa ko ak lii ak lii ak lii parce que awma dara lu may prouver wutuma jëkkër wutuma der bu rafet wutuma dara mais man ñëpp laa fréquenté kii naan danga koy fréquenté moom dina la wax ban cause ko ci dugal loolu tey yow mën na la musal ci naan sàngara kii tux yàmbaa jege ko nga ne ko lan moo la dugal ci tux yàmbaa moom tey bu la waxee li ko dugal ci tux yàmbaa yow yàlla mën na la ci dimbali man ñëpp waaye duma mësa toog muy génn sama gémmiñ parce que loolu nekkul sama liggéey kon su ma ko defee kon maa ngi liggéeyal police yi ñoom seen liggéey ñii nii sax xoolal fi may liggéeyee noonu damay jékki saay sax takkal dara parce que damay bëgg ki ñëw di menace mu fekk fa tilim pour war a mën a menace ndax looloo tax ñu koy fay waa léegi Europe fii nii des fois day set wecc mais nit ñi dañuy def exprès pour takkal pour kii ñëw di liggéey di menace war a mën a fekk tilim boo xamante ne war a mën a def liggéeyam kon man duma defaral police liggéeyam damay toog ne tekk luñ ci génne lu ciy dëgg ak lu ci dul dëgg mën naa ñëw expliquer leen A ba Z te nàmpaluma kenn maa ngi yor samay bal toog ci dégg nga ni dama ne la monsieur le procureur monsieur de la gendarmerie nationale et de la police nationale kii nee na dangaa yorul dara ma chérie waa léegi yoroo dara taxul ma katt ndayam teg li ma yor ci table ji yow man joobew ma noonu maa la gën a nekk caga téeméeri yoon man du yow man nekkul yooyu de ñi ngeen di puus naan yoroo dara ñuy waye de loolu danga koy wax ngaaka fiis man duma ngaaka Pikine laa juddoo maa la gën a nekk nandite fop yoroo dara taxul ma teg li ma yor teg jeexal man may nandite plein dëkk ridis juddoo fa yoroo fa màggee fa dama ne la police waa TikTok bi la yab na gendarmerie bàyyi waa TikTok bi tuuti te génneel ñu ponkal yi nit ñi dañoo sonn
ñii ngeen di téye nii ñii ay ubbi yu ndaw lañ ñii bañ commencé def yëfi ubbi bu ma tee 2 ans 3 ans ci la yam mais pas yu lax yi nga xam ne nekk nañ ay ubbi plus de 20 ans 30 ans génneel leen ñu paa yi nit ñi dañoo sonn damaa jóob fi mu toll nag am nañu tiit de am nañu tiitaange goo xam ne am na ku ma ci romb keroog muy laay waaye ba ma xoolee kanam nga nee naa kii nekkatul de en tout cas daal en tout cas daal am na ci ubbi goo xam ne ñoom ñu ngi commencé daw di génn Sénégal non c'est que xam ngeen yéen lan mooy problème bi lu leer nga wax man dama leen di fréquenter Sénégal daal góor yàlla dëgg bareetul non c'est que affaire bi dama leen di expliquer yéen da ngeen a foog ne yéen ñii sax ngeen di topp ni naan leen ay ubbi lañ barki Seydina Muhammad billaahi wallaahi ñooñu peut-être dañuy doog a jàng wala dañuy doog a kii mais vrai ubbi yi ñu ngi yor seen jabar toog ñi ci gën a garaaw ay seeni jabar lañ yor ba pare toog jàpp seen ñàmbur mais pour yéen camlangal 15 maan yu ndaw yii nii ngeen di gis ñuy calli ñooñu nekkuñu ay kii de comprendre nga non bàyyi leen turu jàmbur yi ngeen di affiché non bu fi kenn affiché leen parce que nag wax dëgg yàlla yonent bi fii nekku live buñ fi mentionné ay tur fii bu leen fi mentionné benn tur boo xam ne police tudd ko parce que nag yenn yi tooñ la fii nekku live fa éléphant bee de ku fi commenté waa turu keneen dama lay bloqué parce que man joobe ma noonu man li may wax dama ci am ay preuve yu ma leer nañ li may wax xam naa ko kon du ma ñëw fii di bëgg ay vues naan damay cité ay tur man maa ngi ci police rek laay topp ak gendarmerie ku ñu ñot di teg bu ko defee ma ñu ñëw daa di toog décortiquer ci mais loolu baaxul waaw man bi ñu tëyee zaal la ma sama benn doomu ubbi ma woo ko ne ko tëye nañ diw de mu ne ma diw de day jël yu baaxam ma ne ko ma yow doom lan mooy yu baax mu ne ma en tout cas daal foofu laa yam day jël yu baaxam njakate yu baax boo ko déggee mooy garab gi maanaam ku feebar bay jël ci traitement yi ñoom noonu lañ ko tuddee ba pare ubbi yi dañoo neex ak bojj xam nga lan mooy bojj am nañ beneen kele bu tudd bojj xaaral ma noppi wallaay wala so zaal bu ko amee tamit munu koo wàlle kon yàgg naa jël ay traitement wam ak bojj am nañ beneen langage côté bu tudd bojj maanaam day bojj bojj expliquer ça veut dire quoi non garaawul nañ bàyyi noonu rek am na bojj instant bi zaal bu fekkee yàgg naa jël yu baaxam kon munu koo wàll kenn kon yàgg naa jël ay traitement mais man kay sama benn doomu ubbi moo ma ko wax bojj tam am na ci seen l'engagement côté bojj yéen bu ngeen déggee xam ngeen ne ubbi fii nii man maa ko fi njëkk a wax waxuma ubbi de ivoirien yi ñoom ñoo naan wuubi man waxuma ubbi laa wax ubbi ak ubbilet yooyu man mii samay wax la ubbi ak ubbilet loolu képp ku ko dégg ci mën nga ko déggee ak lele janju maa ngi dégg nit ñi di ko wax te man mii maa ko moom dinaa ko yóbbu BSDA protéger ko lele janju man maa ko fi wax lele mbaa xam ngeen ne bu ñu paree nii ñu ngi ci dossier lele gi toog leen xaar te xam ne semaine bii du ñëw police du leen may dara am na benn lele bu daw dëgg police fi mu toll lépp fépp la laal waaw parce que boo nee tamit ubbi doo fàtte tam lele janju
waa léegi lele janju bu nekkee terme ivoirien yi kan moo ko indi ci sénégalais Congo saa kan moo ko fi indi fii nii waaye yéen peut-être fréquenté woo leen ñag yi wala yéen ñi ko fréquenté mu ngi noonu mais man fréquenté leen moo tax man ma indi lool lele janju ak Congo saa fi mu toll nii xam naa ne bu ñu paree nii ñoo ngi ci dossier lele gi ñu ngi ci lele gi de këppalante gi te ba pare léegi lele xanaa xamoo leen lele gi léegi ñoom ñoo gën a bëri ubbi gi parce que lele waa Télé Sénégal sama doom ji nuyu naa la parce que lele léegi dama leen di wax léegi jigéen ñu bëri xam nga jigéen bu njëkk góor da ko daan satisfaire mais léegi sexe tooy kaani tëmbal bi nuyu naa la koy plastique yi ñu génne moo tax léegi xale yi jigéen ñu bëri mënatuñoo am sax plaisir ci góor parce que ñoom fa ñuy jële plaisir boobu moom moo leen ëpp doole maanaam bàngalaa plastique yi plaisir bi mu leen di jox góor mënu leen koo jox léegi nag ay vice la yu bon yoo xamante ne tàmm la te dama lay wax xaaju lele gi ñu ci bëri dañoo yor jëkkër ñu ci bëree ñoom ñoo yor jëkkër te yéen da ngeen a jàpp ne xale yi nii ngeen di gis nii ñu bënn jaaroo yeemeen ñoo nekk lele ñooñu nekk ñu lele de lele gi dëgg xale yi nii ngeen di gis nii ñuy dëngal naan yeemeen yee faal bro comme ay genre ay binta mécanicien da ngeen a foog nañu ñooñu ay lele yu ndaw lañ mais lele yu mag a mag yi xam naa ne bis bu seen tur daanu see fii di ngeen ne c'est pas vrai ok léegi Sénégal dafa mel ni dañ koo tourné parce que affaire ubbi gii mi ñoon nuyu naa la bi mu amee da ngeen a foogoon ñu nooy ñi lañ ñi nga xam ne dañoo efféminé moo tax nee naa ñi nga xam ne dañoo efféminé am nañ ndam kenn rek lañ ci jàppagul muy saa mais boobu ba tey ñi jàpp yëpp ay jaajëfwaay lañ ay jaajëfwaay bro ñoo xam ne danga naan non lii mënta nekk danga naan lii mënta nekk te mbaa xam ngeen di après ñi ñuy tuddaat ñëpp tamit amu ci kenn koo xam ne dafay laccax-laccaxi wala dara man damaa dem ba pare affaire bi vice la moo tax def leen très attention ci vice yi nga xamante ne da ngeen koy créer seen bopp gis nga nit da nga yemale say vice mais vice yu bëri tey mën na laa dugal ci tëddante ak góor wala tëddante ak jigéen parce que tey affaire yi xam nga fan lay jógee ci tuus paa yi nii lay jógee te léegi Sénégal léegi kaay ma wax la léegi Sénégal léegi da ngay gis ay jigéen ak góor toog nii di fréquenter comme ça tey man may fréquenter foo xam ne am na ay góor ak ay jigéen kenn génnu ci kenn ay groupe bu jigéen ak góor toog nii di waxtaan jékki saay rek am envie def sexe friend tëj seen néeg def partout ñoom ñëpp ñu jaxasoo jigéen ak góor ñu tëj rëkk li ñuy rëkk bu ñu xëyee kenn du nuyu sa morom seen yoon nekku ci kenn génnu ci kenn léegi loolu dafa bari Sénégal tous pas moo tax en général groupe bu jigéen boo gis ak góor ni ñu toog nii di fréquenter nii boo xoolee ba ci biir dañuy def tous pas léegi xoolatuñ sax ay kii sama copain la ay dara c'est que nag boo tàmmee non man maa ko tourné naan tous pas mais bu leen neexee mën ngeen koo retourner ngeen wax ko comprendre nga dama ne la léegi Sénégal xam nga léegi lan moo fa xew xale yu jigéen ñi dañuy dem xaritoog xale yu góor yi bu guddee ñu jël seen volet bu bula bi nga xamante ne boobu moom mën ngaa encaisser fukki bàngalaa fas yu mel ni jàmm te doo sonn bu ñu jëlee seeni volet daal di def seeni tous pas bu ñu defee seeni tous pas ba sonn daal di dem tëdd nelaw billaahi wallaahi wal kitaabi moo tax yàlla moo leen weer nii li gën a bon ci Sénégal léegi yëpp xoolal mu ngi feeñ ndànk par ndànk pas à pas
te duñu protéger wu moo tax ma ne leen gis nga feebar bii ñaanuma ko yàlla di ñun ñëpp mais kenn mucc ci parce que dafa am ay vices yoo xam ne dañ koo créer ci seen bopp parce que bu njëkk li xewoon mooy dangay am copain ngeen di génn yéen ñaar même bu fekkee sax dangay joxe sa bopp sax nga jox ko sax sa copain wala sa jëkkër wala dara mais yow koo xam ne sekkoo leen dara da ngeen di ñëw ngeen tëddalante après moom mu dem nga dem na ku nekk jël sa plaisir loolu fii nii la amoon Europe fii nii Europe boo xoolee temps yu yàgg ya suñu frère yi nga xam ne dañ fay ñëwoon doon wut kayit amuñu ñoom ñoo daan dem boîte de nuit buñ demee boîte jàpp fa benn tubaab buñ demee tëdd ak tubaab bi après buñ xëyee ku nekk daal di dem sa yoon mais léegi vice yooyu léegi moom moo am Sénégal da ngeen di nekk ay xarit nii ngeen toog rek am envie def l'amour ngeen toog ngeen laalante bu ngeen paree ku nekk daal di dem sa yoon comme ce n'est rien fait moo tax yii ngeen di gis ay sama càmmeñ ay kii sama doom la non kii yow sama doom la arrêté gis nga fii koo fi dégg naan sama doom fekk doomoo na ko yàgg na man nag esprit kaw laa yor man moom wax dëgg yàlla man moom su ma la bëggul loxo sax munoo ma koo teg man dama lay bëgg nga bëgg ma man ak yow ñu làng fres nga fóon ma fóon la nga teg ma loxo waaye bu ma la bëggul nii boo ma tegee loxo dama mel ni ku ñu teg ay yamb dama naan la yow lii lan la nii teggil yow man dof laa man su ma la bañee nii yow booy reetaan sax man damay am envie jooy man bu ma la bëgguma la sàkkuma ci yow waxtaan aw ma sa jot lijjantiw ma la bu may waxtaan ak yow nag di la jox sama temps xamal ne yàlla mu peut-être am naa sa tuuti coppati man noonu laa mel te noonu la jigéen bu fekkee bëggu la loo def ay jooy lay bëgg di ko def même boo kontaanee nii sax waa ji ba ree kooku du la xoromal xanaa xamoo xale yu góor yi di dem nii di investir xanaa xamoo jigéen bu xola bu la nobee yomb naa xam dama ne la jigéen bu la nobee yomb naa xam mais dafa am xale yu góor yu bari yoo xam ne dañuy forcer jigéen bu la nobee yomb naa xam jigéen bu la nobee day waxtaan ak yow dalay xool di ree mën ngeen a toog 2 jours du bëgg nga dem day mel ni mu ngi lay doog a gis waaye yow koo xam ne boo ko jegee ni mu fu ñaaral boo tegee sa loxo mu ne la teggil ndànk nga toog fa nga perdre sa temps xale yu góor yu bari xam nañ ne ñii ñuy nekkal bëgguñu leen xaalis a tax ñu topp leen wala dara mais après nag yooyu mooy am yow après yow boo amee guumee nga ñëw fii nga di ñu rey ku la bëgg yomb naa xam góor bu la bëggee sax yomb naa xam xanaa xamoo góor goo xam ne day xëy suba ba ngoon du la woo du lijjanti sa ndey faalewu la booy wax ak moom 1 minute mu ne la xaara kooku bëggu la bàyyi ko nga dem nga seeti keneen góor bu la bëggee mën na fanaan ak yow ci téléphone bi góor bu la bëggee chaque instant da lay woo góor bu la bëggee da lay nemmeeku day xool ci loo nekk yaa ngi dégg mais yow koo xamante ne déggoo ko gisoo ko amul sa jot amul sa temps kii nii lu mu wax Roxu yàq nga suñu plan mbaraan bi mbaraan de xeewi na jamono ji de kuy mbaraan tam laa wax mën ngaa porter VIH def leen très attention dëkk bi ñëpp am feebar bi mbaraan moom tuuti bel nuyu naa la sama waaju joyeux anniversaire kaa bi de fi mu tollu nii kaani pudding nuyu naa la man dama jommi man nee naa njëkkate dëkk bépp ay katukatu bun lañ allahu akbar yàlla na ma yàlla baal te jéggal man de dama xamul man xaw ma man lan ngeen gis ci cul man xaw ma ban plaisir moom moo am ci cul man de jommi naa cul man xaw ma yow góor nga nekk ponkalum góor xaw ma noo mën a tiimee sa moroomu góor man damaa jommi damaa xam ne ginnaaw ak ni mu saltee ginnaaw nga xamante ne te ba pare kaay nag xool def leen très attention bu leen foog ne feebaru 4 lettres bi kese la de am na ci ñoo xam ne
seen ginnaaw gi élastique bi bàyyi na fu ñu toog dañuy tooy xepp parce que élastique bi bàyyi na élastique bi bàyyi na parce que ginnaaw nekkul fu ñu war a dugal loolu am na ñoo xam ne cancer bi am na cancer xawma de l'anus xawma de l'anus am na ñoo xam ne fi mu toll nii même bu ñu solee slip dañuy bu ñu solee caleçon dañuy teg ay serviette parce que seen ginnaaw gi day sotti dañuy am odeur parce que ginnaaw plastique la gisoo bu fekkee da ngay dem cabinet gis nga élastique bi day ubbeeku nga dem cabinet ba pare boo paree gis nga day tëjuwaat léegi nag élastique boobu nga xam ne day tëju loolu tam tubaarikàlla boo jëlee ay cours di ko ci roof tout le temps élastique bi day bàyyi bu bàyyee nag mooy indi yooyu nga xam ne da ngay yal na ma yàlla baal te jéggal ma yal na ma yàlla baal te jéggal ma man dama jommi arki Sëriñ Tuuba Mbàkke fi mu toll daal na ñëpp dem defi ji dépistage na ko ñëpp dem defi ji na ko ñëpp dem ba pare bëgg nañ tamit président HCR bi nekk Mbàkke te ngeen jàpp ko kooku tam bëgg nañoo xam ngeen ñëw wax ñu ñan ngeen gis ci téléphone bi man nee naa mbaa dañoo ubbi téléphone bi seen ci ay yàlla baax na yëfi laal religion bi ñu xaw a durumlu ki nekk Mbàkke daal téléphone bi intéressé na ma parce que ki nekk Mbàkke ngeen njëkk a jàpp te kooku li ngeen gis ci téléphone bi waxoo leen ko te zaal barki démb ngeen ko jàpp ki nekk Mbàkke nag xaw ma lan ngeen di xaar pour ngeen wax ñu li ngeen gis ci téléphone bi man dama jommi parce que seen présidente seen non dama bëgg ngeen déglu ma bu baax président bi nga xam ne moo yor seen association bi HCR xawma lan te ñu jàpp nañ ko Mbàkke lañ ko jàppe war na mat ay 4 jours 3 jours mais kooku moom lañ njëkk a jàpp que Zale Mbaye mais ñoom lu tax ñu ñëw rek taf génne ay information Zale Mbaye wax ne Zale Mbaye lii ak laa léegi dossier kooku noonu ñu njëkk a jàpp Mbàkke na ñu ko ubbil ñun tam ñu xam ñu kooku tamit kan la doon wootanteel téléphone kii nee na kii nii lu mu wax kooku dañ ko defal test nee na amul dama bëgg a xam ki nekk Mbàkke moom kooku dama ne la kiñ jàpp Mbàkke seen président bi kii nee na testam dafa négatif léegi kon test bi bu négatifee rek kon dañ lay bàyyi kenn du xuus il est négatif ok waa léegi lan moo tax siiwul testam négatif na mais léegi lan moo tax siiwul dama ne la ki jàpp Mbàkke testam négatif na mais dama ne la lan moo tax siiwul ak ba tayit li ma jaaxal ministre de la santé lan moo tax moom it génnul moom tam daal di ci tamit communiqué dama ne nañ waxante dëgg nag feebar bi kon moom mooy problème bi mais nag test bi dañ ko waroon a siiwale comme niñ siiwalee bu Zale Mbaye parce que man yëguma ko ci yéen laa ko yëgee léegi sama problème beneen question bi ma amaat di ko poser mooy lan moo tax ministre de la santé ba tey génnul communiqué ci man loolu tamit jaaxal na ma
ak fi réew mi toll nii ah Sénégal de xam naa ne moom dama ne ministre de la santé war naa génn def communication nañ waxante dëgg mais boobu ba tey lii xew ci dëkk bii lépp keroog biñ defee seen conférence de presse ñun ñëpp dañoo foogoon dinañ wax ci lii xew ñu wax ci affaire étudiant bi noppi mais nga foog ne bu génnoon def communication tamit du gën a tam dal sa xel ñi ça fait kañ la def communication bi waaye doo bàyyi mu naan enquête bi pareegut enquête bii ñu bloqué mu naan enquête bi pareegut enquête bi kay nag dafa bloqué wu enquête bi dafa bloqué wu fi mu toll nii dëgg la dama ne la waaye fi mu toll nii am na ci yoo xamante ne ñun waroon nañ ñu cee war a mën a nàmpal am na dama ne la boobu ba tey pareegul te ñoo ngi génne tur yi lan moo tax instant bi laa wax dama ne la daa sedd temps yee la seen yaram gënoon a tàng temps yi sedd na de te warul sedd dama ne la kañ lañ daan toog naan dañuy dajale ay information kii nee na dama ne xaayaan ku dégg séeréer enquête bi dafa da wax xam ngeen yéen lan la ay enquête bi pareegul ba ñuy jàpp ñoom Pape Cheikh ak ñeneen ñi booba enquête bi pareegul enquête bi dafa bloqué wu instant bii te lan moo tax mu bloqué wu pour lan la kii nii naan rok si tee ngaa rek da yow tee ngaa man mii man lan laay réglé man kay dama am samay question di ko poser parce que semaine bële wax dëgg yàlla heure bu ñu yeewoo balaa ñoo tëdd dinañ dégg kenn mais jamono ji dama yëpp ne affaire yi dafa sedd te warul sedd na saf